Macky naa def yaa ngi ci jàmm naka yitte yi ana Mariem num def baa mi ngi ci jàmm rek naka njaboot gi ba kenn woppul alhamdulilah waaye yow Macky dangaa liggéeyatul ci réew mi wala dangaa ba man de Macky dama laa gisatul fenn ci réew mi damay def rek suba du ma xëyee rek na ana Macky ñu ne ma nga sada yaawoo wala ma nga bitim réew wallaay asim suba bi ma xëyee naa la laajte de man gisatuma la fenn dangaa ba wala dangaa démissionné te yëgoloo ñu ko Macky booy ba doo ko wax ñi la faloon wallaay asim mënoon nga ñu koo yebal man daal fan yële ca ginnaaw tijji woon naa fi benn télé fekk la fa ngay wax waaye booba ba nëgë ne daal gisatuma la fenn ngay wax dangaa ba wala léegi fan yi daal moom ñaar ñii laa gis ñuy wax mooy nu mu tuddati sax borom nopp yi borom l'intérieur Antoine Diome moom daal dina génn di wax ak ñaari fan yi borom ki jóge fac droit ki daan jàngale rek borom boobu ndaw bi nu mu tudd Ismaïla Madior Fall man baa duñ ne ma dama outrage à un magistrat dina comprendre ñoom ñaar daal laa gis ñuy génn di wax waaye yow Macky ana keneen ki sax am na geneen gone gu ma daan gis fan yële muy génn di wax wala moom i daa ba gone gi daan waxi toj rek Pape Malick Ndour daa ba moom it wala daa jël conseil rek seen réew mi jaxasoo na daal génn dem lijjanti ko laay wallaay asim namm nañ la dem moom wuy ma Macky xam nga lu ma la fàtte laaj am nga yeneen ministre wala yéen ñeent rek la yéen liggéey ci réew mi am nga yeneen ministre man da sa yeneen ministre yi dama ci xamul kenn wallaay asim xawma ci kenn pour man da yéen ñeent rek a nekk ci gouvernement bi wallaay asim laay xanaa yow it faloo ministre de l'alimentation Macky ministre de l'alimentation fal nga ko wala amoo ko waroon nga koo am de wax na fii ne de réew mi moom jaxasoo na lool reer de moom gëj naa koo def ca jamonoy c'est pas la peine waaw li ma daan reeree cere 100 francs meew 100 francs sax maire yi bañ nañ nee na jaayetuñ cere 100 francs cere 200 la ñuy jaay te benn l'écran bi mënu ko meew benn l'écran mënatul meew cere ji de tuutee ci ne moo tax gëj naa reer ca jamonoy c'est pas la peine ana kii ndekki moom defatuñ ko moom réew ndekki fanweeri juróom dañ daan ndekki ba naan kafe léegi téeméer ñaar fukk boo ko yorul doo ndekki te doo naan kafe waaw góor Macky yow itam ñëwal lijjanti réew mi lu mu dee la nga def sa dayaawoo ba ko ba nga ñëw lijjanti ci réew mi après nga dellu waaw góor nuyu ma Mariem